auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen waa Darou Salam Chifahou ak mboolem fu waay mën a nekk di ñu déglu ñoo ngi leen di ziar baax ginnaaw bi ñu sant yàlla nag julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan wér xéewal ya defar àddina ak àllaaxira tey nag ñu ñëw ci lu ñuy wax laaj nag moom muy lu yàgg ci àdduna bi ndax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ñu ngi jëfandikoo laaj saxaaba yi sax bëggoon nañ ko ndax laaj faj gu muy faj daa ko lekk waaye buñ ko daan lekk tamit nag daan ko daan lekk ba mujj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xaddis ne man akala ci sajara wala yu salla maana képp koo xam daal lekk nga ci laaj bi bul di ñëwati di julli ci wala bala ngaa ñëw na nga bomb sa gémmiñ ba mu seet wicc ndax laaj dafa am xet gi laaj am nag moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax loolu waaye tamit waxut faj ma xet gi daal laaj am nga xam ne yàlla booy déwanteeg moom da ngaa war a déwanteeg moom ci gémmiñ gu sell gémmiñ gu xeeñ lu neex moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu waaye laaj mi nag day faj laaj daal moom loo ko laaj mu jox la ko loolu la ko mag ñi wax laaj moom loo ko laaj mu jox la ko wax nañ ne sax laaj ak lem ci sa kër moom nit ki waru koy ñàkk ak jinjeer ñett yow daal nee nañ nit ki waru koy ñàkk ci këram laaj nag maanaam li ci première bi moom faj coono bu yàgg ci nit dana ko faj lool laaj mi nag dana faj wala dina prévenir cancer ba nit ku du ko gaaw am parce que laaj dafa am ferñeent yoo xam ne day xeex ak cancer laaj mi baax na ci képp koo xam day tisli lu bari laaj mi tamit baax na ci képp koo xam day tiit lu bari ndax da nga gis xale bu tiit sax ñu bënal ko doomu laaj takkal ko laaj mi nag baax na butit colon bi nga xam ne mooy butit bu mag bi jaar ci biir doomu aadama bi lépp lu ci war a nekk rek ci ay gaañ-gaañ ak wala ay cicatrices ak yooyu laaj bi da koy défendre ndax butit boobu nag day am ay cancer léeg-léeg yu ciy tax ndax bu ñu la waxee cancer tamit cancer dafa bari ay façon am na cancer yoo xam ci butit lay nekk am na cancer yoo xam ci rectum lay nekk waaye laaj bi nag day xeex cancer yi yëpp laaj bi tamit ñu waxal leen la moom laaj moom baax na ci diabète laaj wax nañ ne dana wàcce diabète sukkar ba laaj mi tamit moom wax na koo xam da nga am graisse maanaam bëgg sa graisse wàññeeku del jëfandikoo laaj mi nga xam ne laaj day dégraissé laaj mi tamit baax na ci jigéen joo xam ne dafa toll ci ab diggante boo koy jël di ko jëfandikoo bokk na ci buy am doom tamit maanaam du metti ba du ko yëg lu bari laaj mi baax na ci der ndax day rafetal der laaj mi tamit baax na ci bopp buy metti moom laaj baax na ci lool tuuti ci laaj rek nga diw ko ci jëbi bu soobee yàlla ba bari daal di sedd ballonnement tamit ici noonu bu ci biir comme biram day jooy day sol air laaj mi baax na ci lool kon laaj lu bari ay njëriñ la laaj mi nag mag ñi lañ wax rek dana xeex tamit ak ma gaaw màggat laaj ko koy jëfandikoo lu bari doo gaaw a màggat waaye laaj mi nag ni nga koy jëfandikoo mooy boo xëyee am ci benn doom am na gutt bu mag bi nag doom bu ndaw bi la wax nga jël ko fejarte ko ak sa paaka ba mu àgg nga jël sex ko jàllale ak ndox noonu lañ koy utiliser nga def ko suba boo ndekkee ak boo reeree ba pare mu mujj ci sa biir laaj ñi ko koy jëfandikoo boo ci mënee teg kudd lem tamit nga teg ko ca ndax koo amee hémorroïde sax bu fekkee na ngay jël laaj bi def ko noonu mu ko waxee fejarte doom bu ndaw ba mu sew nga sex ko boo ko mën yéey nga yëg boo ko mënee dem nga jàllale ko ak ndox ba pare nga teg ci kudd lem baax na ci hémorroïde lool kon laaj daal li ci mag ñi wax lépp maanaam kenn xamul njëriñ li baax na tamit ci tension boo xam day yéeg comme noonu ma la waxee tamit nga koy jëlee parce que dana régler tension boo xam ne day yéeg laaj daal baax na ci yax tamit ak sidit yax ak sidit laaj lu ci baax a baax la ba tax na laaj bokk ci Chinois yi sax dañ koy jëfandikoo lu bari bari ndax di xeex ak mooy xeex ak jàng yu bari bari kon laaj daal mag ñi dañ ko daan tudd rek loo ko laaj mu jox la ko kon yéen waa Darou Salam Chifahou
ñu ngi leen ñaanal gudd fan wér xéwal ya defar àddina ak àllaaxira di gërëm nag sunu waaju baax ci doon ñu koy wax sëriñ Maam Góor Njaay ca pencum Tibo ña ngi koy siyaar bu baax ak mboolem waa pencum Tibo rek di leen ñaanal defar àddina ak àllaaxira